kii di Adji Sarr ginnaaw bi mu tuumaale ki nga xam ne bii mooy Ousmane Sonko nag dafa jàll ba ci ki nga xam ne bii mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak ñeneen mais kii nag di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom nee na du yem ci li nga xam ne bii mooy weddi rek la nga xam ne bii moom la ko Adji Sarr waxal ci audio yoo xam ne bii commencé naa génn ndax Adji Sarr nag daanaka booy xoola bàyyiwul kenn ci Sénégal rawat na ñi nga xam ne bii doonoo féetee ak ki nga xam ne bii mooy président Macky Sall. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom nag moom nër a bàyyi mbir mu sedd ndax moom nag la nga xam ne bii moom lañ ko waxal ca mbiri audio yooyu la daf ko naqari ba tax moom nag mu génne ne nag day def li nga xam ne bii mooy appelante daal di jëmale ko ci ki nga xam ne bii mooy Adji Sarr te ki nga xam ne bii mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nër a yem ca loola ndax kii di Fouta Tampi nag dafa am loo xam ne bii xam na ko ca biir dossier Ousmane Sonko Adji Sarr booba loolu lépp nag nar naa génn daal di wili pande ko ñi ci bari nag ñu ngi laaj ba xam kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ginnaaw biñ ko ñàkk fayal li nga xam ne bii mooy ay location ba mu ñibbi fi nga xam ne bii mooy ca Fouta nag xanaa loolu nag moom moo tax mu nar a wëlbatiku nag pour wili pande ki nga xam ne bii mooy Adji Sarr ginnaaw bi nga xam ne bii Adji Sarr tamit daan na koy duut